mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziare di àddoo fii ci Daarul Xudus di kër Serigne Mahamadan Xarilo ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim ñu janook xalifaam bu baax bi di Serigne Khadim ñu gën koo xam ci Serigne Khadim Thion mu di xalifaam doon ku baax yilif taalibe yi yiir leen ñu jàkkaarloog moom ñu fas yéene waxtaanee màggal gi wala lenn ci màggal gi ñu ngi moom it mu jox kàddoom jëwriñam ji nga xamante ni moo yore kàddoom di Serigne Mahamadan ñu fas yéene ko jëbal suñu kàddu rek di ko laaj lenn ci solos màggal gi bisimilah sëñ Mahamadan. Waaleykum wa rahmatullah. Kon noo ngi delluwaat di nuyoo rek ci kàdduk sëriñ bi di leen siyaar bu baax di leen wax ni sëriñ bi moom ni ngeen ko waxee rek moom mooy jëwriñi kër gi di sëriñ Khadim mu sëñ Mahamadan mu Cheikh Mouhamadou Moustapha waaye màggal gi it mi ngi koy dunde rek na ko maamam ja doon dunde di sëñ Modou Moustapha muy lépp ñu teg ko ci kaw njàngum alxuraan ak xasida ak tudd màggaayuk sunu borom gi ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax noonu la ko sëñ Modou daan defee diglee ko ni di ko ànd ak taalibe yi di ko def moom it ci tànk yooyu rek laaw yàlla na ko ci yàlla yàggal gën ko cee dëgëral barke Seexul Xaddim ndax noonu la rek ndax kër gi moom nii muy doxee noonu la ko maamam doon doxale waaye noonu la ko baayam doon doxale noonu la ko magam mi ji ko jiitu doon doxale yàlla na yàlla yekk ay leeram te yàggal ko fi moom mii ci gannaawam moom daal kër gi mu ngi nii noonu la koy doxale di jàng xasida di julli ci yonent bi di def ay bernde taalibe yi saafonte ba dundal bëccëg ba guddi gi yëpp incha allah ba bët di set noonu lañ ko fas yéene doxale muy wax ni nag mi ngi sant bu baax Serigne Fallou mbokkam la léppam la yàlla na ko yàlla gën a dëgëral gën leen a dëgëral yéen ñi di ay ndawam tey télé bi sunu borom teg ci loxoom ba fépp fu ngeen bëgg a yegg ngeen yegg fa mu wax ni daal mu ngi noonu rek yàlla na nu yàlla boole yoolu màggal gi te comme ni ko sëñ Abdou Aziz Baara waxee woon rek ñuy wax ni am na ku ko doon laaj ni ko dañoo dégg ni Serigne Touba nee na màggal gi de ku ci fanaan ñu jéggal la nee na sëñ Modou ni ko loolu de sëñ Touba waxu ko man mi maa ko wax ndax képp ku fi fanaan ba bët set nga buub fi dogante ne da ngaa for aw këyit wala toile sunu borom dana buube noonu say bàkkaar loolu sëñ Abdou Aziz Baara moo ko wax ma dégg ko kon nuy xam ne rek màggal gi moom mi ngi noonu ngëneel yi romb na foofu waaye ci gàttal daal moom bisub jaamu yàlla la bisub sant yàlla la bisub jéggulu la bisub lépp la lépp lu fi sunu borom dige daal moom mënees na ko cee am ci kàttanu yàlla kon ñuy wax ni rek moom kàddu yaa ngi noonu ci gàttal xam naa sëriñ bi moom léppam mat na nun noo xaw a kii daal waaye sëriñ bi moom léppam mat na ñuy sant yàlla bu baax di ko ñaanal di leen ñaanal asalaamaaleykum wa rahmatullah. Audio Jungle.